asalaamaaleykum gars yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi baaxoo seetaan seen canal YouTube bii di Gueye Studio nuyuwaat nañ leen ñëwaat fas yéene leen a defal beneen vidéo tey vidéo bi nag tey dafa jëm ci signal comme ni ñu leen ko waxee woon dinañ siy def ay vidéo bu ko defee ngeen comprendre ko bu baax comme niñ ko doon defee ci WhatsApp même tamit bu fekkente ni am na yeneen mise à jour yu génn si WhatsApp tamit ñu leen koy indil di leen ko baaxee di ko partager ak yéen bu ko defee ngeen gën di mën a utiliser seen application yi bu ngeen si bëgg a utiliser rek moo xam muy signal wala WhatsApp wala beneen bu mu doon. léegi nag vidéo tay bi ci signal la jëm ñu bëgg leen si woon benn astuce bu am solo présenté waale leen tamit yenn paramètres yi ñu leen si waxoon ko ci confidentialité yi comme que defoon nañ si vidéo wanoon leen ni ngeen koy télécharger pour am ko su fekkente ni vidéo boobu seetaanoo ko boo xoolee am na benn fiche d'information buy génn fii si kaw waaw foofu flèche bi di génn boo ko cliquer di nga seetaan vidéo bi ñu defoon si nan ngay amee signal loolu muy concerné yow mi nga xam ni amagoo application signal. léegi nag vidéo tay bi dinañ leen woon astuce bu am solo boo xam ni war ngeen koo xam bu fekkente ni da ngeen di utiliser application bii di signal. mais balaa loolu nag maa ngi lay ñaan su fekkente ni gan nga ci chaîne bi abonné go nga abonné ci chaîne bi bu ko defee nga activer cloche notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu ñu dugalati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees bu ko defee lu si nekk si njëriñ kenn bañ la see jiitu waaye soo paree si loolu bul fàtte aimer vidéo bi da ngay cliquer ci loxo bi jëm kaw. lii lépp nag soo ko defee c'est gratuit du la dikkee dara te dina am solo lool dinañu gën a yombal liggéey bi dina gën a jëmale chaîne bi ci kanam kon léegi comme ni ma leen ko waxee dañuy dem ci application signal ma woon leen tey lan laa leen indil ñu dem te ñëw. waaw comme ni ñu leen ko waxee boo duggee ci sa application signal boo xoolee nii lay tijjee ko léegi jotoon nañ leen a présenter application bi am na si yoo xam ne jotoon nañ leen ko woon fii si paramètre bi léegi boo duggee tey boo xoolee bu fekkee yaa ngi doon utiliser WhatsApp nii lay mel kon daanaka signal dina neex a comprendre si koo xamante ni da nga doon utiliser WhatsApp gisoo boo duggee ci contact bi nga amal discussion nii lay mel boo xoolee bu fekkee da ngaa bëgg a def appel vocal fii ngay cliquer bu fekkee tamit da ngaa bëgg a passer appel vidéo fii nii ci vidéo bi su fekkente ni da ngaa bëgg a envoyer vocal gis nga ko mi ngi nii ci micro bi su fekkente ni nag da nga bëgg a jël benn photo nga envoyer ko direct sa contact bi fii ci appareil photo bi su dee da nga ko bëgg a envoyer image vidéo wala yu mel noonu fii ci plus bi mu dugal la ci sa galerie su fekkente ni nag da nga bëgg a def message écrit gis nga moom fii ngay bind waaw comme ni ngeen ko xamee woon ci WhatsApp li ci changé bëriwul fii si 3 points defe naa duggoon naa fi ak yéen boo xoolee fii si kaw nii mooy message éphémère defoon naa si vidéo su fekkente ni vidéo boobu seetaanoo ko waaw fiche d'information boobu di génn ci foofu flèche bi joxoñ boo cliquer di nga seetaan vidéo bi ma defoon ci message éphémère nan lañ koy utiliser ak lan lay jariñ waaw léegi fii boo xoolee tous les médias ñu lay envoyer foofu lay nekk. léegi soo xoolee fii paramètres de la conversation recherche ajouter l'écran d'accueil léegi fii li muy jariñ tey par exemple su fekkoonte ni da nga amoon sa benn contact boo xam ni li nga koy envoyer message dafa bari da ngay wax ak moom lu bari bu la neexee mën nga cliquer fii nii boo xoolee fii ñu def ajouter nga cliquer ko bu ko defee da nga koy ajouter ci sa écran par exemple boo ko soxlaa boo defee nii gisoo moo nekk nii boo cliquer automatiquement da ngay mën a discuter ak moom bu fekkente ni da nga am ay messages yu bari wala yu mel noonu léegi moom da ngay bëgg di gaaw a egg si moom waaw léegi écran d'accueil loolu lay jariñ léegi nag li nga xam ni tey moo gënoon a tax ñu def vidéo bi mooy lii ma leen di bëgg a woon par exemple soo tijjee sa application signal nii nga cliquer fii ci sa logo bu ko defee
paramètre tijjeeku. léegi boo xoolee fii nii gis nga ma comme que egsi naa si gis ko ma wanaale leen ko fii moo ma taxoon a jóg mais boo xoolee nii yéen ñi utiliser signal ñu si bari boo xoolee écran bi fii nii day weex te man sama bos dafa ñuul. fii la boo duggee apparence thème sombre léegi bu nekkee par défaut nii lay mel day weex mais lii moom yàgg naa leen koo wax baaxul si ay bët léegi defe naa yéen a ma ko gën a xam sax léegi nag boo ko defee thème sombre nii comme que dañuy faral di xool si téléphone yi lu bari moo gën moo tax ma koy faral di def nii xam naa ñàkkul nit dina am ñoo xam ne leen jaaxal moo tax ma ne naa koo ne waaye léegi nag fii moo ma tax a jóg moo waral vidéo bi sax mooy confidentialité. léegi soo duggee confidentialité nga xool option bii nii ci kaw mooy verrouillage de l'écran léegi boo xoolee par défaut dafa nekk activé lañ ko fekk désactivé moo nekk nii activé. léegi li muy jariñ mooy lii mooy tëj application bi mais instant bii nii dañ koo def nekkul ni day tëju automatiquement mais day tëju manuellement. léegi tey jii par exemple boo xoolee li tax mu am solo boo ko tëjul bu nit ñëwee mu bëgg a dugg ci sa application signal pour xool say conversation boo xoolee day ñëw rek mën a dugg léegi nag bu fekkente ni da nga koo bëgg a tëj comme que nekkul automatique faaw nga wàcce sa barre de notification boo xoolee am na message booy gis nii bu lay won ni signal est déverrouillé kon loolu mooy application signal bi tëjuñu ko. léegi nag su fekkente ni da nga koo bëgg a tëj léegi gis nga am na benn flèche bu ndaw bu nekk nii ci kaw léegi nag dina nekk tamit côté bii à droite mais comme man sama téléphone mi ngi nekk nii ci kaw ni ma dugg ci boo ko cliquer gis nga am na beneen message booy gis mooy verrouiller signal léegi ñu cliquer ko bu cliquer ci la application bi di soog a tëju gis nga application bi tëjul. léegi nag pour application bi nga dugg ci ma génnaat nga gis léegi boo duggee gis nga daf lay laaj mot de passe. léegi nag faaw téléphone bi day am code bu ko defee code boobu noonu moom la signal bi di jël par exemple 1 2 3 4 bu fekkee moom mooy code bi tijji téléphone gis nga moom ngay def signal bi tijjeeku léegi nag yow yaa xam lan mooy sa code secret. léegi nag nii baax na mais li gënoon mooy muy nekk automatique comme ça yow foo nekk ci biir application bi boo génnee boo ko bàyyee tuuti rek mu tëju automatiquement comme ça du jar ngay wàcce sa barre de notification pour di ko tëj. léegi loolu nag soo ko bëggee def nii ngay def da ngay cliquer fii ma la waxoon ci logo bi nga ñëw confidentialité. léegi fii bu fekkee désactivé la nga def ko activé bu dee activé baax na. léegi nga daal di ñëw fii délai d'inactivité verrouillage de l'écran xam nga instant bii nii aucune la def après fii nag ngay sélectionner ban heure wala ñaata minute wala ñaata seconde nga bëgg boo génnee sa application rek mu tëju. léegi boo xoolee fii mooy heure minute seconde. léegi par exemple su fekkoonte ni dañoo bëggoon bu ñu génnee application signal bi après 1 minute boo xam ne defuñu ci dara mu tëju automatique ñu cliquer 1 et boo xoolee 1 bi dafa ñëw ci seconde bi. léegi nan la ñuy def pour mu ñëw fii nii ci minute yi ñëw nga sélectionner 00 léegi gis nga def nañ ko 1 minute 00 seconde après ñu def OK. léegi fu ñu génnee application bi pendant 1 minute yoo xam ne duggaatuñu ci application bi day daal di tëju automatiquement. kon lii la ñu leen indiloon tey yaakaar naa ni astuce bu am solo la yaakaar naa ni di ngeen ko comprendre ni ñu leen ko waxe léegi kon fii la ñuy yem ak yéen di leen jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo soo yaakaaree ni vidéo bi am na solo partager ko ci say réseaux sociaux bu ko defee keneen mën a topp lien ba egsi ci chaîne bi seetaan ko su fekkente ni abonné goo tamit comme noonu nga abonné ci chaîne bi activer cloche notification bu ko defee beneen vidéo bi may dugalaat balaa yàgg incha allah YouTube na la envoyé notification bi lay xamal ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees
lu si nekk ci njëriñ kenn bañ la see jiitu maa ngi leen di jox rendez-vous balaa yàgg fan yi incha allah jàmm ak xéewal